jërë ngeen jëf mbokkentoon di nii nañ leen bu baax jaar leen amat nañu mbéccee del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci seen bi bu fekkee gan nga ci seen bi abonné li nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot te ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni daal dinay soxal mbirum politique ci sortie bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko di président bu Pastef les Patriotes doon na ko amal li ki démb di ab déclaration de presse boo xamante ni nag moom daal dina ci dëkk yaatal ci lu bare bari ni ki démb ci mardi ji ba 17h jotee moom mi di président bu parti Pastef les Patriotes daal dinay génne mbooleem loo xamante ni daal nekkoon na ca saag ba wala nekkoon na ci digganteem ak ki di président Bassirou Diomaye Faye donte ni nag am na ci lenn loo xamante ni daal ay junju la ko daal di def daal di cay bàyyi mu daal di sedd moom mi di président bu parti Pastef nag daal dinay dellusiwaat ci limogeage bi nga xamante ni nag daal nañ koy amal nu ci le 22 mai yam ak aljuma 2026 moom mi di Ousmane Sonko nag ci lañ ko limogé woon ca bopp ilimaani jëwrin ja mu nekkoon jiite woon gouvernement ba ginnaaw ba ñu ko fa daal di jëlee nag la ñu daal di tas gouvernement bile ni ki fan yi nag ñu daal di génn alterné la ñu daal di fësalaat beneen gouvernement bala ñuy dikk ci loolu nag dañuy daal di desandi ci li nga xamante ni nag moo di limogeage bile fa mu daal di dooree wala sax mën nañ ne daal di nay door lu yàgg waaye itam fa nga xamante ni daal foofa lañ ko daal di yemale ginnaaw ba nga xamante ni nag moom mi di Ousmane Sonko le 22 mai 2025 yam ak aljuma fa la demoon foofa ca Assemblée nationale ngir amal fa ab question d'actualité seq ko ak député ya di ab laaj ak ay tontu yoo xamante nag ñii di député yi dañ koy amal jagleel ko moom mi di ilimaani jawriñ ja di Ousmane Sonko moom mi mu daal di cay tontu nu mu gën a yaatoo waaye itam daal dinay suluñu ay poñ yu bare bare lu ci mel ni caisse noire baag ya ci daal di aju moom mi di Ousmane Sonko daal dina cay delsi ginnaaw li leen nag moom mi ca la ñu daal di xamle ne daal dinay jot ab message boo xamante ni kii di njiitum réew mi moo ko daal di bind ngir bëgg koo gis foofa ca palais moom nag daal dinay xamle ne ginnaaw ba mu daal di julee aljuma ba noppi nag la daal di dem wuy ji kii di président de la république foofa ca palais ngir ñu daal di waxtaan gannaaw ba mu demee nag daal dinañuy waxtaan donte ni waxtaan ba sax nekkul waxtaan bu yaatu ndax la mu daal di bëggoon moom mi di président daal di jeexal li nga xamante ni nag moo di poste premier ministre moom mi di Ousmane Sonko waxal nag moom président de la république lam ko daal di woon xamal daal mooy déclaration yi mu amal foofu ci Assemblée nationale nekk na ay déclaration yu bëree bëri yoo xamante daal moom mi di président jàpp na ne daal mënatuñoo ànd ci lu ni mel waxal mu daal di bëgg a dakkal li nga xamante nag moo di appantam ca premier ministre bi la waxal moom mi di Ousmane Sonko nag la président de sàkku ca moom bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko moom daal ne nag kii di président de la république la mu bëggoon daal mooy Ousmane Sonko daal di génn xamal sénégalais yi ne daal di nañuy waxtaan moom ak président ba déggoo ci dàq gi nga xamante nag moom mi di président daal dina koy amal loolu nag kii di Ousmane Sonko daf daal di lankandaari la mu ko daal di xamal daal mooy loolu duma ko def benn yoon ndax waxtaanuñu bu fekkee daal pare nga pour dàq ma jëlal saa responsabilité wax sénégalais yi dàq naa kii di Ousmane Sonko waaye li lee mu mel ni kii di président Diomaye daal mujj ko daal di def ndax daal Ousmane Sonko la mu ko daal di xamal daal mooy nañu ci waxtaan ba noppi waaye président Diomaye daal daf ko waxoon damay génn su ma del see daañu waxtaan ginnaaw loolu nag kii di Ousmane Sonko ci la delloo waatam këram moom nag ginnaaw ba mu delloo këram nag ci bi ay minutes yu néew daal la ko daal di xamal daal di koy bind ab bataaxal xamal ko ne daal lii di fonction wu premier ministre am daal dinay jeex moom mi di président de la république daal dinay maintenir décision ba nga xam ne jëloon na ko ba ñu toogee doon waxtaan foofa ca palais ngir daal di koy dàq ginnaaw li de nag mujj ñu amal waxtaan ba waaye nag daal dina koy dàq moom Ousmane Sonko nag ca la demee foofa ca primature daal di jël ay bagage am ñibbi cité kër góor gi ak ambiance bu bëree bëri boo xamante ni daal di woon nañ koy nemmeeku ni ki ci aljuma ja ba ñu ko daal di limogé moom Ousmane Sonko daal mën nañu ne limogeage bi ci télé bi la ko daal di gisee ñu daal di koy annoncé mu daal di xam ne nag moom mi daal di nañ koy jëlee foofa ca primature waral nag mu daal di jëli ay bagage am ñibbi foofa ca cité kër góor gi ak ambiance boo xamante ni militants yi ak sympathisants yi doon nañ ko amal foofa ca cité kër góor gi ginnaaw loolu nag moom mi di Ousmane Sonko nag bañ ko daal di limogé ca lañ ko daal di réintégré li nga xamante ni moo di mandat député am foofa ca Assemblée nationale ngir mu daal di nekk député ba mu nekkee député nag daal di mujjee nekk la nga xamante nag moo di président bu Assemblée nationale ginnaaw ba nga xamante ni kii di El Malick Ndiaye daal dinay démissionné ca bopp président bu Assemblée nationale moom Ousmane Sonko ñu daal di voté amal ab élection ngir kan mooy wuutu kii di El Malick Ndiaye moom mi nag ca la ko daal di wuutoo ci 133 voix yoo xamante ne daal nañuy d'accord ndax ku ne xam ne ne majorité bu Assemblée nationale kii di Ousmane Sonko moo ko daal di yor ginnaaw ba nga xamante daal dinay am 130 députés waaye mu mel ni lii de nag yeneen 3 députés daal nañuy ànd ca la nu mel ndax 133 députés la daal di am ngir mën a toog jiite Assemblée nationale ginnaaw loolu nag kii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye daal dinay tabb
ab ministre bu bees di Al Amin Lo moom la daal di tabb mu daal di jiite gouvernement bi depuis booba nag ni ki altine bi ñu génn daal daal di fësal ab gouvernement bu bees. gouvernement bi nag ginnaaw ba ñu ko sampee daal di koy fësal ni ki altine bi ñu daal di génn moom mi di Ousmane Sonko di président parti Pastef daal na ci dikkaat ci nim gën a yaatoo ndax moom nag la mu jàpp mooy dañoo tas gouvernement pare amaat jafe-jafe wu sampaat beneen gouvernement waral nag ñoom ñi le nag moom mi daal nay xam ne ne kii di président Diomaye daal la mu bëggoon mooy teg ay stratégie ngir mën a affaiblir li nga xamante ni moo di parti Pastef waral nag muy woo ci suuf ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di ay ministres yoo xamante nag bokkoon nañ ci gouvernement ba la weesu maanaam gouvernement wu Ousmane Sonko ñu daal di leen di tas nag moom mi bëggoon daal di àndaat ak ñenn ci ñi nga xamante nag ñoo di parti bu Pastef wala cax ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di ay ministres yu Pastef loolu nag kii di Ousmane Sonko daf ko daal di lànkandaare la mu jàpp mooy dañu daal di war a waxtaan ba tënk ci ay poñ ndax bi lépp gouvernement nag parti bu Pastef ñoo ci war a ëpp ndax ñooy parti majoritaire te la mu daal di gis mooy 7 ministres rek la ñu daal di pare pour dugal leen ci gouvernement boo xamante ni buñ ko xaymaa mu nga toll ca fanweeri ministre waxal nag moom mi di Ousmane Sonko nag dañ sàkku ay waxtaan ci kii di président Diomaye wala sax président Diomaye moo doon sàkku ay waxtaan ginnaaw loolu nag kii di Ousmane Sonko daat na koy yombalal ndax daat nañuy daje foofa ca palais toog waxtaan ngir xool naka la ñuy def ba trouver ay solution ba mën a tëgg ab gouvernement boo xamante daal da nekk gouvernement bu dëpp ak ñi nga xam noonu la ko daal di yoon bëgge waaye nag mujj ñu daal di déggoo ndax am na ay poñ yoo xamante ne kii di Ousmane Sonko ba mu ko daal di souligner moom mi di président Diomaye daal di cooy d'accord wala sax daal di cooy wax lu leer bu ñu sukkandikoo ci président bu parti Pastef ndax lu ci mel ni dette cachée bi restructuration ba kii di Diomaye daal dàqul benn yoon pour amal li restructuration bu fekkee ni réew mi daal na koy soxla ko xam ne di Ousmane Sonko waaye itam la soxal li nga xam mooy révision des comptes ak justice nag kii di Diomaye la mu daal di jàpp mooy tout va bien waxal nag Ousmane Sonko nag jàpp na justice bi ak révision des comptes moom dara jaaru ci yoon te moom mi di président Diomaye dafa jàpp ne lii la jàkk na yi ci mel ni tam 7 ministres yi nga xam daal nañ leen koy proposé ñoom jàpp nañ ne war nañoo am lu ko ëpp ci bopp gouvernement bi la te kii di Diomaye parewul pour dugal ca lu ëpp 7 ministres ci bi lépp gouvernement mel daal ñoom daal daawu ñuy déggoo ci ñetti poñ wala ñeent sax ndax lu ci mel ni njëkk yi nga xamante jamono ji daal nay stable nag kii di Ousmane Sonko nag la mu ko daal di xamal mooy duñu ko daal di yokk benn yoon mais Diomaye nag la mu daal di xamle nag mooy bu ko situation bi laajee moom daañu ko yokk mu mel ni poñ yi la daal di wuñ ci déggoo waxal Ousmane Sonko di président parti Pastef les patriotes daal di jëlëb décision wala dogal ginnaaw bu mu consulter ñi nga xam ñooy responsable parti bi ngir ñu daal di retiré wu ci gouvernement ba set wicc duñu nangu benn yoon ñu leen taxal ci gouvernement boo xamante ni doxewul benn yoon li nga xamante ni moo di projet bu Pastef di jubal jubbanti ñoom dañu jàpp ne daal lii di jubal jubbanti dañ ko fas yéene dàq ba mu set wicc ci lu ni mel waxal nag ñoom ñu daal di bëgg a génn ba set wicc ci gouvernement bi waaye teewul nag am na ñenn ñoo xamante ni nag ba tey ñu ngi ci gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye wala Al Amin Lo ñoo xamante daal doon dañ leen di ràññee ci Pastef ku ci mel ni Yankhoba Diémé ak Balla Moussa Fofana ak yeneen yoo xamante ni itam ñu ngi leen ci gis ñoom ñi leen nag parti bi di Pastef la mu jàpp mooy ñoom seen ay décision bopp la waaye du décision bi parti Pastef daal di tëgg ndax la ñu jàpp mooy gouvernement bi le mënuñ cee bokk ndax jubal jubbanti daal dañ ko jotaa di raxas ba mu set bi ci teewul nag ay alliés ñu ngi leen ci nemmeeku ku ci mel ni Déthié Fall ak Boubacar Camara Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñi leen nag ñu ngay wéy di des ca gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba nga xamante ni ñi di parti Pastef daat nañ ci retiré wu ba set wicc kon loolu lañ mën a jàpp jamono jile ne gouvernement bi le nag ñi di waa Pastef dañ ci daal di raxas seen loxo ba mu set wicc ndax la ñu jàpp nag mooy Diomaye dafa daal teg ay stratégie ngir affaiblir li nga xamante ni moo di parti bi di Pastef te ñoom duñ ko nangu benn yoon li la nag kii di président bu parti Pastef les patriotes moo ko daal di xamle ni ki démb ci talaata ji ba muy janoo ak taskati xibaar yi wala sax ba muy daal di amal point de presse bu yaatu di ab déclaration de presse boo xamante daat na ci tënk lu baree bari ñeel limogeage am bi nga xam daal dañ koy amal ci bopp gouvernement bi waaye itam delloom ca gouvernement bi moom nag la mu daal di jàpp mooy delloom ca assemblée nationale jamono ji nag ñu nga cay amal ab complot waral ñu daal di dugal ab recours foofa ca conseil constitutionnel moom nag nee na yëg ne lépp waaye itam xam na lépp ndax yile complot daal du jàll benn yoon moom nag parewul benn yoon pour xeexe li nga xamante ni moo di institution bi di assemblée nationale la mu bëgg daal mooy ànd ak gouvernement bi liggéey waaye itam saytu ko ci anam bi nga xamante daal moo dëppoo ak jubal jubbanti moom mi di Ousmane Sonko daal ci loolu la nekk waaye itam mu ngi sàkku nag ñu daal di ànd ak dal te bañ a indi benn mbiicoo mbaaloo lu ni mel nag moom daal di koy sàkku benn yoon la mu bëgg nag ñu daal di bàyyi comme mu liggéey waaye itam ñu bàyyi gouvernement bi ñu liggéey comme ñoom nañu jàpp ne noonu la ñu mën a gouverner réew mi ñoom itam daañu ko saytu ci anam yi nga xamante daal daal dinay dëppoo ak jubal jubanti ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di wax ne bu fekkee gan nga seen bi abonné nga bës ko notification waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf